asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di jaar te di leen ñaan ku seetaan vidéo bi nga abonné bés cloche nga xam ne luñ dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot xibaar yi dañ koy door ak club bu Sadio Mané bii di Al Nassr ñoom nag tey dañ doon match coupe bu ñuy wax coupe arabe des clubs match boobee nag ñoom ñoo ca dóor 1-0 demi-finale la woon bi ba ca am Cristiano Ronaldo moo ko dugal ci ab penalty boo xam ne gone ji di Sadio Mané moo ko provoqué maanaam Sadio nekkoon ci surface yi di lox-loxe ba am penalty Cristiano teg ko dóor ko dugal ko loolee nag doy na leen ngir ñu mën a dem ca final ya coupe boobee nag Al Nassr mësu caa dem final waaye ren ji moom final ba kenn du leen ko nettali coupe boobee nag kañuy taseel ca final ba mooy Al Hilal bu Kalidou Koulibaly kon ñaari doomi Sénégal yi bañ demee ci Arabie Saoudite yàggut waaye danañ jàkkaarloo ci ab final ndax ñoom kat Al Shabab lañ doon matsal waaye dañ koo duma ñetti bal lañu ko dóor kon Kalidou Koulibaly dana dajeeg Sadio Mané ci final ñaanal leen nag ñaari doomi Sénégal yi ku mu gën ci moom rek mu gañe jël coupe boobee. Barcelone nag sensé nañ seen numéro ginnaaw ba nga xamee ne Ousmane Dembélé démb ne woon nañ leen mi ngi ci yoon ngir dem Paris jamono ji egg na ca Paris suba lañ koy xaar ngir mu def visite médicale am Barcelone nag tey jii sensé nañ seen ay numéro Ferran Torres lañ jox numéro 7 ba Rafinha mi doon sol numéro 22 numéro 11 lañ ko jox Ousmane Dembélé nag jamono ji amul numéro. kon dem Ousmane Dembélé ca Paris daanaka rek yemb na ndax delluwaat na ca Paris ngir def visite médicale ci Ousmane Dembélé dem ci waa Juventus ñoom nag bu yàggul ñoo ngi leen di wax ne supporters yi waa Juventus yi bëgguñu kii nga xam ne mooy Romelu Lukaku tey nag seen équipe ba dañ doon match ñoo seen équipe B bi ñoom ñaar ñoo doon match ak seen équipe A bi waaye nag supporters ya dañu doon yuuxu di wayantu ca kaw naan bëgguñu Romelu Lukaku ñun waa Juve soxlawuñ la ndax am nañ douzième Vlahovic supporters Juventus yi daal liñ bëgg mooy doomu Serbi bi toog foofee jàppale leen muy douzième Vlahovic waaye kii di Lukaku moom ay mbiram waxuñu ca dara loolu nag dana yëngalaan mbiri Romelu Lukaku ndax moom waa Arabie Saoudite bëggoon na ko fi loolu nag dina leen yëkkatiwaat ndax moom transfert am mi ngi gën a sori Juventus ndax benn supporters Juventus yi bëgguñu ko ñaarit la Juventus di laaj ci ab xaalis ngir waa Chelsea teg leen ko loolu Chelsea pariwul ngir teg leen ko kon nag Lukaku mi ngi gën a sori Juventus waaye dina yëngalaat club bi Arabie Saoudite jóge ci waa Juventus jël ñaari joueurs yi Paris yi di Marco Verratti ak Neymar ñoom nag waa Paris xamal nañ leen ne konteetuñ ci ñoom maanaam soxlaatuñu leen ca seenub équipe kon nag Marco Verratti bu offre bi yokkoo tuuti ca waa Arabie Saoudite moom mën na faa dem ndax juboo woon nag waa Arabie Saoudite bu yàgg Neymar it club bu ñëw indi offre bu baax waa Paris pare nañ pour jaay ko ci moom Neymar rek lay des bu bëggee dem bu jóge foofee ca Paris wutali beneen club waaye waa Paris moom kon teetuñ ci ñaari ñu jógee ci waa Paris jël kii nga xam ne mooy Eden Hazard moom nag buñ moytuwul dana tekki ay daalam bàyyi football li ko waral nag mooy Eden Hazard daanaka rek amul benn club boo xam ne soxla nga ko jamono ji benn club rek lañ gis ci bu ko bëgg te club boobee ma nga ca deuxième division bu Belgique te loolee nag jàpp ñu ne intéressé na Eden Hazard maanaam club boobee jàpp ñu ne Eden Hazard bëgg na ko te budul club boobee rek beneen club bëggut Eden Hazard kon Eden Hazard mi mën naa bàyyi football ndax jamono ji cas bi critique na lool ci moom. doomu Côte d'Ivoire bi di Franck Kessié nag transfert am officiel na fan yii yëpp ñoo ngi leen ko doon wax waaye jamono ji nag officiel na jóge na ca Barcelone dem ca Al Ahly Barcelone nag dina jot 12,5 millions d'euros ndax loolee lañu ko jaayee Barcelone ci jëmmam moo communiqué wax loolee. ñu wax ci doomu Sénégal bii di Abdou Diallo moom nag waa Paris dañ koo beroon maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg a jaay ca ñoo ñee la doon entraîné ca ña nga xamante ni waa Paris bëggatuñ leen waaye jamono ji nag jóge na ca ñooñee dem ca ña nga xamante ni ñooy équipe bi carrément ñoom Marco Asensio ñoom Gonzalo Ramos joueur ya nga xam ne ñoom la waa Paris bëgg footballal saison bi di ñëw Abdoulaye Diallo dem na ca ñooñee ndax kat Luis Enrique xam na ne gone gi mën naa football lool. ñu jóge ci Abdou Diallo jël gone gi di Mbaye Niang di doomu Sénégal moom nag signé na contrat ci club buñ naan Adana Demirspor foofa lay wëyal xaatim na fa contrat bu ñaari at moom Mbaye Amady Niang kon bu saison bi tijjee ca championnat bu Turquie lay doxal ànd ak ñoom Pape Alioune Ndiaye ndax moom it ma nga ci club boobee. ñu jógee ci Mbaye Amady Niang jël gone gi di Harry Maguire moom nag waa West Ham ak waa Manchester United juboo nañ ci offre buy toll ci 30 millions d'euros moom la waa West Ham di jox waa Manchester United ngir gone gi di Harry Maguire mën a jóge ca Manchester dem ca West Ham waa West Ham nag jamono ji ñoo ngi def mercato bu baax
tuuti rek moo ci des te ci diggante gone gi West Ham la desee waaye West Ham am na njortu rafet ne Harry Maguire dana ñëw foofee ca seen club. ñu jóge ci Harry Maguire jël gone gii di Kepa moom nag waa Bayern Munich dañ koo bëgg xam ngeen ne Neuer jamono ji ñuy wax ak yéen jëm na mag teg ci dafa blessé moo tax waa Bayern liste bi nga xamante ni moom lañ def gardien yi ñu bëgg ñu remplacer Manuel Neuer gone gii di Kepa Arrizabalaga bokk na ci te ka ko daan tàggat ci Chelsea nag di Thomas Tuchel moom it dafa bëgg gone gi di Kepa Arrizabalaga kon nag fan yi di ñëw maanaam Chelsea mën naa tijji waxtaan ak Bayern ngir jënd gone gi di Kepa Arrizabalaga. ñu jóge ci Kepa jël arbitre ba woon di Mateusz Laos moom nag bàyyi na arbitre waaye ca Movistar Plus di ab chaîne foofee lay wéyal di fa commenter maanaam day commentaire ay match moom Mateusz Laos arbitre la nag def na taarix ci arbitre match bu dul match bi jinne rek Mateusz Laos seex na ko mbib gi taxaw ci digg bi di doxal waaye jamono jii nag dem na ca Movistar Plus di fa commenter ay match ñaanal leen ko nag loolee jëm kanam ndax nag légende bu mag la ci football. ñu jël gone gii di Denis Zakaria moom nag waa AC Monaco dañ koo bëgg waaye nag li ci Juventus di laaj mi ngi toll ci 25 millions d'euros Monaco nag def na offre bu toll ci 22 millions d'euros waaye Juve dane ko 25 millions rek waaye nag 22 millions ak 25 millions 3 millions rek dox ci diggante bi kon deal boobee mën naa am. ki nga xamante ni mooy Denis Zakaria jóge ci Juventus dem ca Monaco. ñu jóge ci Denis Zakaria jël gone gi di James Ward-Prowse moom nag waa West Ham jënd nañu ko 30 millions d'euros lañ def ci gone gi dana jóge ca Southampton tireur de coup franc bu mag la man coup franc lool nag waaye kii nga xamante ni moo di James Ward-Prowse saison bii di ñëw ca West Ham la koy football. ñu jóge ci Ward-Prowse jël Hugo Ekitike moom nag waa Everton dañ koo bëgg ab waa Paris Saint-Germain Paris nag pare na ngir abale Hugo Ekitike mu ànd ak option d'achat obligatoire ci liñ juboowut moo di option d'achat bi ndax option d'achat bi nga xam ne moom la ci Paris bëgg a def Everton pare wut ngir dékku loolee waaye nag waxtaan yi mi ngi wéy Hugo Ekitike mën naa dem ca Everton bu saison bi tijjee mu doxal foofee. ñu jóge ci Ekitike jël Lucas Paqueta moom nag waa Manchester City ñoo ko bëgg def nañ offre buy toll ci 70 millions waaye waa West Ham dañoo ne 80 millions lañ ci bëgg waaye nag Manchester City mi ngi waxtaan ak West Ham ci 70 millions yee li xew ba xew moom moo di Manchester City def na offre 70 millions te it Pep Guardiola dafa bëgg lool gone gii di Lucas Paqueta kon nag mën nañoo juboo ndax gone gi ci jëmmam moom pare na ngir dem ca Manchester City kon nag West Ham mën naa juboo ak Manchester City jaay leen doomu Brésil bii di Lucas Paqueta. ñu jóge ci Lucas Paqueta jël gone gii di Tete moom nag engagé wu na ak waa Galatasaray maanaam xaatim na contrat ca club bi nekk ca Turquie di Galatasaray gone gi nag dafa ñëw librement ginnaaw bi contrat am jeexee la dem fële ca Turquie ca Super League ba xaatim contrat ca Galatasaray bu demee ca Galatasaray nag dana fa xaatim contrat bu 4 ans muy Tete di doomu Brésil bu mën a football. ñu jël doomu Italie bi di César Casadei moom nag Chelsea abale na ko ca Leicester City Chelsea nag dafa bëgg gone gi màggee foofee ba pare gën faa am temps de jeu looloo tax Chelsea abale gone gi di César Casadei loolee nag officiel agul waaye lépp yemb na visite médicale yi dana am bu ko defee buñ jugee ca loolee xaatim contrat bi César Casadei football benn saison ca Leicester bu jeexee mu dellu ca Chelsea. ñu jógee ci gone gi di César Casadei jël Gary O'Neil di doomu Angleterre moom nag dem na ca Wolverhampton jamono ji mooy seenu coach démb nag Lopetegui tàqalikoon ak Wolverhampton gone yi nag waa Wolverhampton jël nañ gone gi di Gary O'Neil mooy doon seenu coach bu saison bi tijjeem doxal. xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñel na leen xanaa rek leen fàttali kuy gën ci page bi nga abonné bés cloche bi nga xam ne luñ dugal kenn rek du la ci njëkk a jot jaa ngeen jëf.